bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur alayna xadaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax, ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm. ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. ñoo ngi nuyu soppee almisbaax yi, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi. def ko muy seen jotaayu wéttal, def ko muy jotaay boo xam ne dañ ciy daje yéen di ci waxtaane suñ mbiri diine. mu mel ne suñu waxtaanu fajaru ajjuma dañ doon waxtaan ci lu jëm ci wàllu yar ak yi nga xam ne moo ci aju, defoon suñu delluwaay téere Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo tudd Nahjul Qadaa'il Haaj. dañoo amoon yéene di ko def waxtaanu ajjuma, waaye keroog bi waxtaan wi jeexee ay càkkutéef ci ay mbokk yu bari bëgg ñu waxtaane ko, rawatina ci fan yi nga xam ne ci lañ nekk ba bañu màggal ba noppi. di ci bàyyi xel ak a nuyu suñu xarit, suñu wëllëre Oustaz Imam Assane Cissé Seck bu Kaolack ci taxaw seetlu yi nga xam ne def na ko ci lool, ci di wax soxla si nga xamante ne moom la nit ñi soxla jamono ji lu jëm ci wàllu xam-xam ak waxtaan wuy jëm ci wàllu yar, jëm ci wàllu jikko ak doxalin, ak dégg woo xam ne ñu bari daan nañ ko dégg ci téere bi nga xam ne mooy Nahju, di ko dégg ci yeneen téere yi. ñu jaajëfal ko ci bu baax a baax, beral ci cant ak ngërëm sëñ Moustapha Dem, ñaanal suñu wayjur sëriñ Abdourahim ak waa kër suñ Mod Dem yépp suñ borom subhaanahu wa taala yokku leen tawféex. téere bi sëñ Moustapha ci boppam moo ñu ko tëralaloon ca daara ja, moo yeneen téere yu baree bari ci téere xam-xam yi, yal na ko yàlla fay te yokk ko yiw. ba ñuy tàmbalee waxtaan ca RTS bu Jurbel ci at yooya, defe naa téere bi mooy téere ba nga xam ne moom lañ fa njëkkoon doon jéem a firi. booba sax ñu ngi koy jàng te jeexalaguñ ko. maa ngi ko doon nettali suñ mbokk Moustapha Diop ca Wal Fajri, mu ree ci ba sonn. ma ne ko yàgg am fit rek, ndax booba dañ ñema kaay waxtaane téere bi te maa ngi koy jàng te jeexagul, nga xam ne bind bi ma jël ci suba gi moom laay defee émission bu ngoonee.
nga xam ne fi bind bi yam bu heure bi jeexut woon baat bi ci topp boo moytuwut ngir ñu waxtaane ko doonoon na nekk loo xam ne lu jafe-jafe la. yal na yàlla boole ñu defal tawfiix te sàmmuñu. ni ko imaam Assane doon waxtaane ak ñun léeg-léeg ñuy waxtaane jëmmi suñ magi réew mi di joxoñ seen jëmm yi di ci wax ma nga juddoo bërëb sàngam moo def nangam moo def nangam. lu am solo la ndax ñu xam leen dana tax ñu gën leen a naw te ñuñ war a naw lañ ñuñ war a fonk lañ ñuñ war a naw lañ ñuñ war a fonk lañ ndax am na lu baree bari luñ taxawee ci penc mi loo xam ne taxawaay yu dëgër la yu am solo la ak lu mën a xew. waaye nag léeg-léeg itam ñëw ci seenum mbind dana tax ñu xam ñoom ci liñ nekkoon mooy lan, xam lan moo nekkoon seeni xalaat, lan moo nekkoon orientation yi nga xam ne moom lañ joxe te loolu nag mooy li ëpp njariñ te loolu moo ñuy jariñ ndax foofu lañ nekkoon ñoom. moo tax kon su ma dellu si waatee ci suñu bind bi nga xamante ne mooy bindu Nahju bi te mooy li jëm ci wàllu yar. Nahju nag moom mooy am ngir rek aw yoon woo xam ne bu demee ci biir dana leeral li tax mu tudde ko noonu, waaye ci tarjumaan ji laa nekkoon waxtaan wee yépp te jeexut ndax dafa ñëwoon rek wax la ne la innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imriin ma nawa. mu nekk ab xadis bu yaatu ba mu ca noppee mu ñëw ci xikam yi ne nekk na ci xikam ya nangam nangam wa fiiha xikam yooyu maa ngi doon wax ibnu ataillah az-Sakandari lañ koy wax, bokkut ak al askandari waaye sakandari la. jërëjëf. ñoo ngi ci dellu siwaat kon waxoon na ne koo xam ne dafa téye boppam ci ay caaxaan ci ay neen téye boppam ba du tàbbi ci lu amul njariñ kooku de mën nañ koo lim boole ko ci borom xel yi foo gis ku ñëla kii daa yeewu waaye muy sonne lu ko amalut benn njariñ jërul nga koy boole ci borom xel yi, ci ñu nitoo di ko ñi la bokk. mu mel ne kon da nga ciy dégg ne ab dof ci boppam wala nit ku nitoo di ko du ki sol ay sagar rek kooku am xelama neexut, waaye nag nit ki nga xamante ne mi ngi ci biir nit ñi waaye nag moom ci boppam daa nitewut jëfandikoo wut am xelam ci la am njariñ kooku mooy dëgg-dëgg ki nga xam ne mooy ab dof. moo tax mag ñi daan wax ne dof ñaa ngi ci biir nit ñi. waaw ñu ngi ci biir nit ñi di xam nga ki nga xamante ne tey mën nay jënd lum doyewut dara kon mi ngi dugg ci loo xam ne amalu ko njariñ. mën naa yàq alalam ju baree bari ci loo xamante ne nii amut benn solo lu mënoon a ñàkk la. waaye daal ki nga xam ne téye na boppam nag ba yi amul njariñ kenn du ko ca seen kooku bokk na ci borom xel yi. léeg-léeg gis koo xam ne danaan la awma TikTok ñu bëgg koo tudde ñun ne ko yow da ngaa branché wut, damay misaal rek bëgg koo tudde ne ko yow kat branché woo nag mu jàpp ne léegi ñun ak branché ak amum xel mooy koo xamante ne day am connexion. fi mu ne suñu yaay yi ci kër yi maire yi am na maire yoo xam ne jàngatuñ alxuraan dañ doon jàng kës néew. am na ci ñoo xam ne nañ ma baal ñaan yi ñu doon ñaanal seeni doom sax yor seen kurus di julli ci yonent bi defatuñ ko ndax lan wutal lañ leen téléphone, kër gi am na wifi bu fi nekk, connecté nañ. su fekkoon da ngaa connecté rek ndax dégganteeg xale yi nekkul ci réew mi ñu yónnee la audio nga déglu tontu leen. groupe bu famille bi nga xamante ne léeg-léeg ñu wax ci lu am njariñ fàttaliku mbokk gi nga dugg leeral ne diw ak diw mii xam ngeen lu ngeen bokka yéen a bokk nangam sa bàyyee ma defaloon nangam loolu rafet na. waaye leen gis mag moo xamante ne yoor ba midi boo moytu ci TikTok bi lay nekk jël baaraam ba di puus léeg-léeg muy seetaan yoo xam ne amalu ko njariñ ak dundam weesu na ko te du ca dellu te yokkatu ko dara ci am xel kooku mi ngi sànk ak dundam te yëgu ko di. léegi nag ñàkkoon caa nekk tegtaliwul ne daa muusut ndax bi mu ko amalul njariñ mu ñàkk caa nekk loolaay li nga xam ne mooy am xel. waaw nit ki lim soxlawut gis ñëpp di ko def mu dawandoo ànd ca te juralu ko dara loolu ak cànkute rek lay jur. moo tax loolu doon na gàllankoor yu baree bari waxuma sax mag ñi waaye bari na ci ndaw ñi ñoo xam ne liñ daan jàng ci alxuraan wàññeeku na ndax téléphone yi. am ñoo xam ne liñ daan def ci ay azkar wàññeeku na ndax téléphone yi. am ñoo xamante ne liñ daan def yitte wàññeeku na ndax téléphone yi. am koo xam ne sax nag da koo doyewul dara moom maanaam sama connexion bi daa jeex da ngay dégg mu naan teel jëndal ma connexion bi daa jeex waaye après boo ko ne yow boo amee connexion loo ciy def
mënu laa wax ni la lii laa ciy def bu weesuwut jël ab statut dugal wala dugg ci réseaux sociaux yi loolu amut leneen lu mu koy doyee waaye ñàkk connexion moom faatoo ko gënal. léeg-léeg boo demee suñ dëkk yi mel ne Jurbel ak yeneen dëkk yi da nga ñëw ci buntu kër gis nit ñu baree bari toog ci ginnaaw miir yi nga ne lu xew ñu ne dañoo ñëw di connecté ci wifi bi am fii ma ne xalaas mi ngi mel ne am xëyee ci nekk te bu ci mu xëy nekkee yow xëyoo ci xëy mu la amal njariñ kon kooku booy lim borom xel yi boole ko ci bu ko tuddee da ngay jàpp ne koo xam ne aw xob la xob mooy koo xam ne ngelaw lu ñëw yóbbu la ngelaw lu ñëw yóbbu la nee na ki nga xam ne daa téye boppam ci loo xam ne amul njariñ kooku niñ ko lim boole ko ci ñi nga xam ne ñooy borom xel yi. bokk na ci xikam yi mu indi ci njalbeenuk waxtaan wi nee na man laa yusqitu nafsahu laa yurdi rabbahu nee na koo xam ne du merloo boppam mukk kooku day boroomam du békki moom mukk. boppam gi mën naa koo firee bakkanam koo xam ne du merloo bakkanam maanaam du juyoo ak bakkanam ci dara du juyoo ak bakkanam ci dara du juyoo ak bakkanam ci dara nga xam ne lu bakkanam bëgg rek mu def ko lu bakkanam bëgg rek mu def ko nga xam ne moom daal jàppal ne bu sa bakkan merut sa boroom du kontaan waaw ngir sa boroom kontaan ci yow dëgg-dëggi kontaan da ngay nekk koo xamante ne nii sa bakkan day mer da ngay juyoo ak moom. am na ci yeneen bind yoo xam ne ma nga cay wax noonoo gi bakkan nekke noonum nit ak nit ki ni mu war di dëkkee ci di xeex ak bakkanam ndax ndëngte yi nga xam ne bakkanam da ko ciy dugal waaw bakkan kenn du ko topp bakkan mooy bànneex bakkan mooy ànd ak àdduna bakkan moo ànd ak say yëg-yëg xam nga lii laa sentir lii laay def xanaa xamoo ne du nit ki lum sentir rek def ko du nit ki lum sentir rek def ko moo tax liberté bi ñuy wax baat la yu ñuy wax waaye liberté moom dëgg liberté gi ñuy wax nii amut nit ci boppam muy doomu aadama ab jullit moo liiburut ñi jotagut ci liberté te di ko wax nii bis buñ ci jotoon ci liberté gi may wax nag maanaam ba jot ci dañuy mujj yàgg bëgg a dellu si waat tënkuwaat ci kilifa tënkuwaat ci moral tënkuwaat ci yu bari dëkk yi nga xamante ne benn ci dëkk bi ma nekk fi mu ne fu mel ne Amérique ak yii di nga gis koo xamante ne tey mën naa sol aw yaramam nekk ci biti waaye tey boo ko doon wax lim lay wax mooy sama aw yaram maa ko moom ñoom liñ jàpp mooy libre na moom liberté may na ko aw yaramam moo ko moom comme yaram bi moo ko moom nu ko neex la koy def. waxoon naa fii kii jàng ci école bi dem ba xale bu góor jàng ba mu yàgg ñi di ko tànnloo yow góor nga bëgg a nekk wala jigéen mu ne jigéen laa bëgg a nekk ñu ne ko libre nga ci yow miy góor nga jekki-jekki ne man bëggatumaa nekk góor jigéen laa bëgg a nekk ma ne gii liberté ëpp na di te ci wàllu jëggaani ay jikko yu baaxut nit day dem ba jàpp ne yooyu yëpp lu mu war a jëggaani indi la waaw day jàpp ne yu mu war a jëggaani indi la dara nekku ci te fekk lépp ay musibay neen la man laa yusqitu nafsahu laa yurdi rabbahu waaw koo xam ne du juuyoo ak bakkanam du merloo bakkanam boroomam subhanahu wa taala du ko gërëm waaw du am mukk borom bi du kontaan ci moom ñaar yi moom ñooy am bu bakkan bi kontaanee yàlla mer bu bakkan bi meree borom bi subhanahu wa taala kontaan waaw moo tax nit di juuyoo ak yi nga xam ne mooy neex-neexi bakkanam yi waaw neex-neexi bakkanam yi loolu nag ab yara koy tax a xam waaye moytandikoo koy tax a am na beneen xikam bu ci topp boo xam ne firi na wax jooju sax ci firi mu yaatu te mooy man faala ma shaa laqiya ma saa nee na koo xam ne day def li ko neex waaw def liberté may na ko loo ko neex def lum sentir lay def nee na dana dajeeg lu ko naqari waaw koo xam ne lu la neex def danga dajeeg lu la naqari dëkkeel di def lu la neex bis dana ñëw nga dajeeg lu la soof loo xam ne doo ko mën a faj waaw dëkkeel di def lu la neex bis dana ñëw nga dajeeg lu la soof loo xamante ne doo ca mën dara nit ki du caa giine lu ko neex rek def du caa giine lu la neex def du caa giine lu la neex wax
du caagi ne fu la neex dem du caagi ne lu la neex sol yooyu yëpp dafa am ay tënk-tënk yuñ ko tënk waaw waaye man faala ma shaa laqiya ma saa waaw kuy def lu ko neex nga xam ne lu la neex def danaa dajeeg lu ko naqari waaw muy fii ci àdduna nga xam ne lu la neex def lu la neex wax lu la neex nangam boo ko dajewut ak moom fii ci àdduna danga dajeeg moom ëllëg yowmal xiyaam mu doon mbir moo xam ne mbir mu la soof la ndax tënku mënta ñàkk ab yar mënta ñàkk ab yar mënta ñàkk waaw sëriñ ba ne ma yar moom yii rek la nit ki bu juddoo ay waajuram dañ koy yar moo gën a oyof yar bi la sa waajur yar lu mu metti metti moo gën a neex koo xamante ne ay waajuram yaruñ ko àdduna dina ko yar ndax àdduna day yare moom yarub àdduna nag mooy nga génn yaradi ko foo wërta yaradi ko ñu yar la ñu duma la wala ñu mënootale yóbbu ci kaso wala nga dugg ci musiba mbàbba kumba moo xam ne àddunaa lay teg ay daanam waaw àddunaa lay teg ay daanam ku àdduna yarul nag bàmmeel yar la ndax ku dee yaru waaw ku dee yaru kuñ suul ba woon la ginnaaw loo nekkoon lu dul ab yar ak tënku ci ndigalul borom bi subhanahu wa taala di nga ko réccu kon man faala ma saa laqiya ma saa koo xamante ne lu ko neex def dana dajeeg lu ko soof bokk na ci xikam yooyu mu ne man laazama mujahadata nafsihi faada inda xululi ramsihi waaw nee na koo xamante ne dafa taqoo ak di xeex ak bakkanam jihaat ak bakkanam kër-këri ak bakkanam nee na kooku buñ ko suulee ba woon ko ginnaaw rek mu taxe ku bëgg a am ngërëmul yàlla da ngay juyoog sa bakkan da ngay xeex ak moom bakkan bi merloo ko jihaadal ak moom ndax loolu mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon téere bi dana ci ñëw mu ne ba tey bokk na ci xikam yooyu man taabaa rasula naala xayra suulin nee na koo xamante ne topp na yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku de dana am ngën ji laaj mooy laaj yi la malaaka yi di laaj yi nga xamante ne moom ngay dajal ci àdduna boo demee nag ki téere bi mu waxee lii ci tarjumaan ji dafa wax ne wa qaala jaamihu haadihi alxikami baytan waaxidan fi haada al maana mu ne dajale nañ mboolem xikam yi mu wax ci benn bayit wa mooy wa kullu man saama an irrasaili fa innahu yuftiru bil fadaili nee na képp koo xam ne woor na ñoŋ na ci mboolem yu baaxut yi ci mboolem caay-caay yi mboolem dëngate yi mboolem yi amul njariñ moytu na ko ba mel ne da caa woor nee na kooku dana ndogoo li nga xam ne mooy ngëneel yi waaw ndogoom mooy ngëneel yi mooy xéewal yi rek lay am ku moytandiku safaan ba dajeeg yu baax yi ku xuus ci yu bon yi dajeeg yu bon yi ndax man faala ma shaa laqiya ma saa ma waxaat ko ci biir téere bi nga xamante ne day jàngale lu jëm ci wàllu yar comportement wu nit ak ni mu war a doxale te jamono yëpp soxla woon ko waaye rawatina suñ jamono ji sëriñ bi ma ngi koy indi wax joo xam ne da cay wax ne dawlatul baatili saatun wa dawlatul xaqi illa saa est-ce que nee na nguur goo xam ne ci ay caaxaan lañ ko tabaxe bu waxee dawla mën naa doon état waaye mën naa doon lépp loo xam ne nit ki taxawal na ko bu dee société la mën naa doon ab sëy mën naa doon ab ànd mën naa doon lépp loo xam ne nit ñi dañ koy tabax ci àdduna nee na tabax ko ci loo xam ne ay neen la ay caaxaan tabax ko ci lu dul dëgg tabax ko ci ay fen nee na loolu wenn waxtu rek lay diire lu mu yàgg day daanu ndax lu mu yàgg rek lañ doon nëbbu day feeñ dañoo bëgg bu fekkee am réew la buñ koy tëral ñu tëral ko ci àtte bu dëgër bu maandu waaye tëral ko ci nit ñi am lu ñuy jomb tëral ko ci am lu ñuy bañ
waaye tëral ko ci sàmm li ñëpp bokk. nee na buñ ko tëralee ci ay fen wala ñu tëral ko, ngeen baal ma ci baat bi, ñu tëral ko ci yoo xamante ne amul njariñ, ay neen nag mooy loolu rek mooy wax lu du dëgg ak yee ca aju yëpp. nee na loolu wenn waxtu rek lay diire. waaye nag wa dawlatul xaqi illa saati. nee na loo xam ne dañ koo tabax ci dëgg, nguur goo xam ne dañ koo tabax ci dëgg, nee na day dem ba yowmal xiyaam. waaw day dem ba yowmal xiyaam. kon dëgg mooy mujj. dëgg mooy li nga xam ne mooy mujj. moom la wax ci bayit wa wooye ko ne alxaqu thaabitun wa amma al baatilu wa in ala fa dhaiqun wa saafilu. waaw mu ne dëgg mooy sax, mooy li nga xam ne mooy sax ba faw. nee na li nga xam ne mooy ak neen nag, ay caaxaan, lum kawe kawe kawe, nee na luy màbbu lay doon, waaye luy suufe lay doon. waaw luy suufe lay doon. lu waay di wax nanga ko wax ci dëgg. lu waay di tabax nanga ko tabax ci dëgg. waaw mag ñee daan wax ni dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. waaw dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. est-ce que waaye nee na ay caaxaan moom lu mu kawe kawe day màbbu rek. loolu mooy tarjumaani téere bi, nga xam ne boo ko xoolee da nga gis ne joxoñ na ci ay joxoñ yu bari yoo xam ne ñëwoon naa ci, dama cee jaaraat ndax mën nañ ciy jaaraat saa su nekk, ndax li muy indi suñu dund dafa bari. bu ñuy jàpp mbaxana ngir xoolaat ko, dafa wax ne ginnaaw bi mu waxee bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lam ca teg mooy xasbuna allahu wa nihmal wakiilu, innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa, wa fil xikami man talaba al amra wa jadda wajada, wa man qara'a al baaba walaja walaja, wa fiiha man amsaka an il fuduli udda min arbaabil uquli, wa fiiha man laa yusqitu nafsahu laa yurdi rabbahu, wa fiiha man faala maa shaa laqiya maa saa, wa fiiha man laazama mujahadata nafsihi faaza inda xululi ramsihi, wa fiiha man taabaa rasula naala xayra suulin. daal di wax nag ne wa qaala jaamicu haadihi alxikami baytan waaxidan fi haada almaana wa huwa wa kullu man saama an alradaili fa innahu yuftiru bilfadaili. loolu nga xam ne moom la joxoñ te muy dellu ci jikko, mi ngi waaj a waxtaane lu jëm ci wàllu yar, lu jëm ci wàllu yar ak yi nga xam ne moo ci aju. daal di wax nag ne li tax ma bind lii téere bi mooy bisub tey damaa ñëw di wuyu càkku téef loo xam ne lenn ci murid yi, lenn ci taalibe yi lenn ci jullit ñi ñoo ko sàkku ci man ma woyal leen woy woo xam ne ma bindal leen ndénkaan téere boo xam ne day làq ay teggin, day jàngale ab yar. waaw day jàngale ab yar, éducation morale, maanaam ak ya ca aju yëpp rek comme nuñ koy waxe, waaye ab yar. moo tax mu ne qad talabu nazman xawaa taadduba li yataaddabu wa daaka wajaba. waaw xoolal loolu, dañoo sàkku ci man ma woy woo xam ne day làq ay teggin ngir ñu ci mën a tegginoo. te nee na loolu kat lu war la, ndax nee na lépp loo xam ne nit kaa ngi koy sàkku, moo xam ci boroomam wala mu koy sàkku ci àdduna, nee na te sàkkuwu ko ci ay teggin, fa innahu yuxramu fawsan wantifaa, danañ ko xañ la ca nekk ay texe bu dee lu muy sàkku lu jëm ci boroomam la, bu dee ci àdduna danañ ko xañ la ca nekk ci ay njariñ, ndax lam ko sàkkoo te sàkkoowu ko ci ay teggin. nee na ab yar muy ay teggin, nee na mooy li gën a riis. waaw mooy trésor bi gën a rëy àdduna ak àllaaxira. nee na li gën a rëy ci àdduna ki lu nit ki di am mooy ami teggin.
la gën a jariñ nit ëllëg yowmal xiyaam ca kanam borom bi subxanahu wa taala mooy ami teggin. nee na ñu tedd ñi la gën ca la ñuy teddeeg di ca yëkkatikoo nee na loolu mooy ay teggin. wa xayru maxtadda bihi zu izzi ndax moom teggin moomu teg ca lam ca teg lépp loo xam ne incha allahu taala buñ yàlla may ñu dund ba suba yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko danañ ci dellu si incha allahu taala. ñoo ngi leen di jéggulu ñoo ngi leen di baalu àq bu baax a baax ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal te barkeelal ñu suñu dund. jaajëfal leen bu baax jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall mu baax mi li ngay ñaan ci ñun yàlla na ko yàlla nangu te baril say kem te suqali say daara te jàppandil tawfiix yépp te dëgëral la. moom la ñu bàyyee jotaay bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adda kamali. seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.